est-ce que xam nga say xalaat énergie la est-ce que xam nga ne ak say xalaat mën nga am lépp loo bëgg ci sa àdduna say xalaat moom mooy sa outil bi nga xam ne moom ngay liggéeyee li nga bëgg outil boobu nag mooy sa pouvoir mooy pouvoir bi nekk ci yow nga xam ne mooy amul benn pouvoir bu ko ëpp doole moom mooy xalaat dafay créer ndax tey jii am nga pouvoir boo xam ne mën nga choisir say xalaat mën nga tamit xalaat bu bon wala xalaat boo xam ni bu ñëwee ci yow te xam nga ni lii du xalaat bu lay jëmale wala lu lay indil li nga bëgg nga ne ko fa ñukk comme yàq bu tege te xalaat li nga bëgg xalaat li nga bëgg nag moo lay indil li nga bëgg waaye xalaat li nga ragal it moo lay indil li nga ragal ndax yow être nga boo xam ni amul kenn ku mel ni yow rek la sunu borom sàkk koo xam ni mën na xalaat mbir ci maayinam bi créer ko ci monde physique am donc bu fekkee ni kon am nga pouvoir boobu da nga war a sax di xalaat ci li nga bëgg xalaatal li nga bëgg loolu moo lay may li nga bëgg loolu moo lay indil li nga bëgg ci sa àdduna ndax xalaat ab ñaan la boo xam ni bu jëm ci sunu borom boo xam ne dakkul donc bu fekkee ni yaa ngi sax di xalaat ci li nga bëgg moom mooy yaa ngi nekk di ñaan sunu borom loo xam ne moom nga bëgg te bu dakkul foog mu dikk kon xamal li ngay xalaat sa xalaat bal la te du mooy mukk ci li ngay xalaat Khadim Gueye la Positive Mindset bu fekkee ni vidéo bi neex na la abonnel likeel nga partagé ok ñu gisante waat ci beneen vidéo boo xam ne dina ñëwaat mel nii rek wala mel neneen take care bye